asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax di leen ziar namoon nañ leen ci vidéo yi ndax wax dëgg yàlla gëj nañoo dugal vidéo buy wax ci histoire waaye loolu yëpp da ngeen ñu koy comprendre ñàkk jot gi ak liggéey bu bëri bi rek la mais du leneen. waaw dafa am nag koo xam ne vraiment marqué na histoire du Sénégal ci ay élèves étudiants yu mu doon encadré université ñu ngi koy félicité bu baax. muy le professeur Mbaye Guèye mu bind un article sur Coumba Ndoffène Famaak wax ci ay qualité yoo xam ne vraiment képp kuy séeréer boo ko liiree sa xol war na cee set waaye nag xam nga histoire dafa xaw a doy waar waaye ci biir kii boobu mu bind ci Coumba Ndoffène article bi am na ay erreur yu mu ci def du ñàkk nag waaw vraiment parce que tamit moom aussi bon li mu wax ci Coumba Ndoffène wax naa ko léegi képp kuy séeréer boo ko liiree di nga ci kontaan ndax génne na ay qualité yu bëri ci Coumba Ndoffène Famaak te kooku vraiment réew mi dañ ko xaw a réere ndax c'est très rare nga gis kuy waxtaan ci résistant armé yi di tudd Coumba Ndoffène Famaak bëriwul lu muy am te moom moo résister contre la colonisation fii dans le Sine moom nangul nañu loolu bind na loolu ñu ngi koy rafetlu di ko remercier bu baax. waaye ci intronisation Coumba Ndoffène dafa am erreur bu mu ci def xam nga xëccoo nguur daan na am ci réew yëpp daan na fa am ñun nag am na ci ñun waaye période bi ñu ko cité di période booba parce que dafa ne 1825 ba 1853 mu ne suñu réew mi dañ doon xëccoo nguur gi ba xam mu def fi crise boo xamante ne nii Coumba Ndoffène ci loolu la fekk réew mi. thèse bi mi ngi article bi mi ngi nii page 15 la ko wax mu ne les plaies consécutives à la longue guerre civile qui avait ravagé son pays entre 1825 et 1853 loolu nag ñun ci suñu histoire fii moom loolu xewu fi parce que li tax xewu fi mooy 1825 ba 1853 Amadou Diouf Gnilane mi bokk ak Coumba Ndoffène Famaak mi ndey ak baay ndax ñooñu san gi ñoxor moo leen jur san gi ñoxor moo jur le roi Amadou Diouf Gnilane moo jur yaayu Coumba Ndoffène Famaak Linguère ñi laa jógee kon kii ni yaayu kii la ñoom ñaar ñoo toppante kii dafa bàyyi ak kii jël mais dans le règne de Amadou Diouf Gnilane li ko dalee ci 1825 ba 1853 xamuñ fi benn guerre bu fi ma am na nag lu mu cité ci Makumba Mbodj dañ ko dénkoon réew mi par intérim comme li ñu defoon Bégal Ndour problème bi nag li ko andi woon mooy dañ ko waxoon ne ko léegi nga delloo nguur gi parce que ki waroon na falu di loolu waa Amadou Diouf Gnilane dafa nekkoon xale ba mënul woon a yor nguur moo taxoon ñu jël nguur gi dénk ko Makumba Mbodj bi delloo jotee nag mu ne du ko delloo loolu mu waraloon san gi ñëwoon miy bàyyam organiser séeréer si Salmakoor yi ñu dal ci ko génnee ko benn xeex boobu moo fi am te nekkul entre ñun waaye ñun la woon contre Makumba Mbodj mi bañoon ne du delloo nguur gi gelwaaru Siin yi xeex boobu rek moo fi am te yëf ya sax du xeex ndax xeex boo xamante ni jubaan nañ ko tàmbalee daanaka après ñu génnee ko Siin mu génn bàyyi ñu jox Amadou Diouf nguuram mu nguur ba 1853 bi Coumba Ndoffène Famaak di jël nguur gi kon loolu moo amu fi waaw vraiment loolu moo amu fi moom waaye nag ñu ngi koy aussi di ko remercier ci loolu ndax feeñal na ay qualité Coumba Ndoffène mais nag xeex boobu mooy wax ne ñun dañoo reyante suñu biir loolu moom moo amul loolu moom histoire moo ko teggi du man maa ko teggi mais argument yi ko teggee ngi fi mooy li ma la amoon benn guerre boobu moo fi am te moom sax dafa jum ci personnage bi parce que dafa ne Amadou Diouf Faye la wax te Amadou Diouf Gnilane Faye la Gnilane Faye moo ko jur mais santul Faye Diouf la sant kooku tur baa ngi nii ci kii bi ci article bi mu bind waaw loolu daal laa bëggoon na wax en même temps aussi ma yokk ci livre bu ñu génnee temps yee di un livre d'histoire Macky Sall moo ko présidé woon nee nañ sax moo ko préfacé mais loolu aussi damay wax ne c'est pas de l'histoire ki ko bind mu ngi dëkk yëngale di Joolatir moom xaw ma ko mais xam naa koo xamante ne nii
xam na ko bu baax muy Linguère Khady di doomu Buur Sine Mayakor moom foofu la nekkoon moo ko yar te man aussi Linguère Khady sama tante la sama xarit la mais moom li mu bind aussi mu ngi ko bind ci Buur Sine Salomon Faye bind ci loo xamante ni vraiment aussi loolu légende la nit ñi dañuy jël légende ak conte ak histoire di ko jaxase di bokkul dafa am loo xamante ni jarul ngay dem def ay investigation utiliser sa xel rek nga xam ndax loolu mën naa nekk wala mënta nekk. mu ngi ko bind page mu ngi ko bind ban page la ko bind sax waaw mu ngi ko bind page 101 mu ne Salomon Faye dafa amoon benn tan te tan bi yàpp nit la doon lekk. waaw loolu nag dama leen di laaj yéen ñi nga xam ne du ngeen ay historien ndax nit dana am tan boo xam ne nit a ko moom muy lekk yàpp nit ak kuy lekk kan lay lekk. Salomon Faye ne histoire am yàggul 1878 la dee 1878 nag lépp lu fa xew nit war na koo mën a nett di joxe ci ay archives ay leer ay tegtal ay tur ndax man histoire Salomon Faye bu ma koy nettali dama lay jox tur jox la dëkk jox la kër gi ma la wax ma wax la diwa fa des diwa des ca kër ga. léegi nag boo nee da doon lekk nit waxal kan la lekk ak fan la ko lekkee ak kooku fan la dëkk ak kooku mooy kan loolu kay ñàkkul. waaye nag ñi dañuy jël historien nag buy wax na bàyyi légende na bàyyi conte parce que nit bu fekkee dañ lay déglu booy wax histoire waxal loo xamante ni historien loolu lay wax waaye dafa am loo xam ne du waxi historien surtout waxi bindkat koo xamante ni day bind. te moom aussi livre bi mu bind même livre boobu moom la Pierre Sagna bind même livre boobu aussi moom la Ñoxor Bale bind. Ñoxor Bale nag moo leen njëkk a bind. Ñoxor Bale moom moo njëkk a bind livre boobu après ñu gis bu mel noonu ci Pierre Sagna kii ñëw tamit bindaat la même chose du mën a copier coller la waaye nuru na ko daal en tout cas. waaw maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen dig nag ay vidéo ci Buur Sine Salomon Faye danaa ko jëlee ci Salomon Faye ci ay maamam parce que am na ñuy wax naan Salomon Faye amul baay am na ñuy wax loolu te jamonoy Salomon Faye jamonoy juddu la. premier critère bi ñu njëkk xam ne mooy fan la bokk ñen ñoo ko jur booba la amoon njëriñ léegi nag ñi soofal ne mais jamono yii mooy jamonoy juddu nag ku ci nekk buur critère bi ñu njëkk seet yow mooy yow kat foo juddoo kan moo la jur ci loolu lañ daan fale buur. kon boo ne Salomon Faye amul woon bàyyi dafa mel ni ñun kon dañoo amoon société boo xamante ni daal fu waaye jóge bu la neexee boo ñëwee nekk buur te loolu moom ku am xel ku ne xam ne loolu amul. waaye vidéo yooyu danaa ko expliquer ba mu gën a leer incha allah bu soobee yàlla ñu ngi leen di ñaanal te aussi jàmm yàlla nañu ko yàlla def.